suba gars yi siyaar naa leen dégg naa leen gars yi di leen ñaanal jàmm di leen jox seen wàccuwaay di bëgg ñëpp mais gars yi affaire parrainage yu takkar naa seen trop affaire parrainage yi bi nga compliqué de su ma xoolee ay non Cheikh Bara Dolly sax moom on peut passer quoi mais ma xoolee ay Cheikh Bamba Dièye ay Idrissa Seck ñu leen di recaler parce que dañoo bëri ay doublons surtout le cas de Idrissa Seck man moomu ci gën a jaaxal le cas de Idrissa Seck mais bon Idrissa Seck pour man politique da ko raw quoi politique da ko raw par rapport ak cette nouvelle génération bi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci langue politique da ko raw par rapport ak jeunesse bi nga xamante ni léegi actualité politique du leen raw jeunesse bi nga xamante ni léegi dañoo intéressé wu ci politique mais aussi mag ñi parce que mag ñi léegi seen xel dafa gën a ubbeeku ci politique bu njëkk da nga daan toog ñu indi la t-shirt jox la sandwich wala jox la ay xartum lañ koy wax wala ay ndoket je sais pas rek yàpp la ci kaar yóbbu la mais mag ñooñu léegi dañoo yeewu ci politique ndax seen doom yi ñu ngi toog di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy politique léegi accès à l'information dafa yomb ñëpp a yeewu débat yi léegi c'est tellement ouvert par rapport ak bu njëkk nga xamante ni boo xoolee la plupart ci plateau télévision yi benn wala ñaar chroniqueur ngay gis wala ay invités yoo xamante ñoom ñooy nekk di def le tour des télévisions et des radios mais léegi da ngay xool YouTube chaîne YouTube yi bëri na chroniqueur yi bëri na télé yi léegi débat yi c'est devenu de plus en plus intéressant boo demee ci télé bi ña ngay gis boo demee ci beneen télé amaana du bokk ak ña ngay gis nga dem ci site internet yi la même chose nga dem ci yeneen plateforme yi la même chose léegi débat yi dafa gën a ubbi non seulement dafa gën a ubbeeku mais en termes de communication c'est plus accessible par rapport à la population mooy tout juste que di que léegi boo xoolee débat yi bëri olof lañ koy def ñu ci bëri léegi débat yi ci olof lañ koy def su ko defee yow information bi ngay joxe dafay accessible ci ki nga xamante ni moo lay déglu bu njëkk débat yi boo toogee def sa costume ngay def di jaay tubaab bu ñuul di làkk ay France yoo xamante ne suñu papa suñu yaay ils ont du mal sax à le comprendre même ndaw ñi sax ils ont du mal à le comprendre mais léegi débat yi c'est accessible à tout le monde ku toog ci plateau yi olof ngay wax du coup Idrissa Seck man tekkaaralam bi mu def fan yi yëpp sax pour man ci liggéey bu extraordinaire la nekkoon pour man sax mi ngi doon liggéey ci parrainage bu baax bon liggéey na sax parce que yaakaar naa ni am na 30 et quelques mille su ma juumul mu war a compléter 8000 et quelques mais 8000 et quelques fi la ñuy naan date bi ñu ko may à partir de la date de notification je pense bien que 48 heures lay am 2 jours mais bon je sais pas kañ lañ ko war a notifier information bi mais bon il aura du pain sur la planche du coup Idrissa Seck boo xoolee duggam ci boo xoolee jamono yi Ablaye Wade en passant par Macky Sall mu dugg génnaat yooyu noonu yëpp nekk na ay erreurs yoo xamante ne pour man Idrissa Seck waroon na ci jàngat mu ñëw perte li nga xamante ni mooy Thiès te ko Moussa wax Thiès wax Idrissa Seck nga ñëw sax si yenn personnalité politique yenn cadre yi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekkoon biir parti bi Idrissa Seck comme ku si mel ni Déthié Fall ak ñeneen Jean Pass ñooñu noonu ñëpp génn ci parti bi Idrissa Seck ñëw perte Thiès Idrissa Seck ñëw ñam li nga xamante ni mooy nguuru Macky Sall du coup pour man nekk na ay erreurs yoo xamante ni bon bokkoon na li tax nit ñi xaw a rocceeku ci ki nga xamante ni mooy Idrissa Seck ba pare nag Idrissa Seck n'est pas du tout au diapason de la politique sénégalaise léegi cette nouvelle génération politique comme ay ñoom président Ousmane Sonko ay ñoom Déthié Fall ñoom Cheikh Tidiane Dièye mais mën a puso mën naa ko ci dugal ak ñeneen cette nouvelle génération politique mais politique bi ñuy adopté léegi moom méngoog li nga xamante ni mooy les réalités politiques qui se trouvent sur le terrain mais Idrissa Seck comme li ñuy wax rek xelam xalaatam muusaayam jàpp na ni saa su ne da koy trompé parce que il pense que ni politique bu njëkk bi nga xamante ni moom lañ tàmmoon du temps ñëw Ablaye Wade ñu Abdou Diouf j'en passe génération boobu nga xamante ni moom ci la bokk moom dafa xam ne cette génération boobu noonu les gens ont tendance di leen may li nga xamante ni dos au mur ko du coup
Idrissa Seck, il a du pain sur la planche, war compléter plus de 8000 et quelques bon à moins que mu amoon ay parrainage yoo xamante ne ni garde woon nañ ko mais du tout ça va être trop compliqué pour Idrissa Seck. En attendant patriote yi moom ñun patriote yi ñoom mooy loolu quoi ñun moom je pense bien que boobu léegi suñu borom mu ngi ñuy suturaal quoi en attendant ñu xam décision finale conseil constitutionnel ci li nga xamante ne mooy candidature. En tout cas, respectez à vous, respectez les amis, très chère communauté. One love.